moyen yi xane mo am ñi man ko jëfëndiko tay ci jotali ak ci défendre diiné ji jëfëndiko ko nam gëna rafété loolu ci liggéey bi la bokk tay fofu la yëf yi tollu dëgg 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 nak tay ni ñu amé ay ndaw ni yor seeni caméra jog di jël di monté waat di défarat bam rafet ba jekk ñu génn wacce ci téré bi nit ñi déglu di déglu ñi sétane di sétane ñi lire di lire bu len défé mukk ne liggéey bi ñak solo la kay tok di wax di jot li lamuy def ëppul importance ki nga xamné mo koy tatane diko tassaré kon jumtuway yi lum gëna xariñ day gëna bax lum gëna mëna tassaro day gëna bax ñakoy def nañ ko fonk nañ ko défar ba ña dakk génné ay image ci aduna duñ leen gëna rafet ay image duñ leen ko gënlé duñ leen gënlé ay son ndax dañoo minné son wu chaxan fu mu joggé mom day xumb day lèr day def nangam du jëm ci l'islam lég lég da ngay dégglu ba son doora xam li ñuy wax lég lég nga fekké ndaje mo xamné sonorisation ba bu fekké né l'islam lay wax bu ness touti mu né karaj ñu jël ben micro indi benen tégatal la bu défé ni xéet yu mel non bu né ñi chaaxaan nak ci mbéddum bu xasse jog mom kenn du nelaw da na ko wax ci yeen conférence man ñi xawma fu ñi jëlé sen sonorisation kon jaadu na nu gor gor lu nun ba moye yi ci gëna baax ñu diko am ñi diko jotalé ay chaaxaan nun nu diko jotalé ak dëgg loolu nañ ko boole ci programme bi kon yeen ti yëf yi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax yéene ji na wér nañu aar ndaw ñi lënt yi ñuy sànni na boroomi xam-xam taxaw di ko delloo nañ jëfandikoo mooye ci anam ga gën a baax ñeent yi daal buñ góorgóorloo ba def ko insha allah bépp kuréel boo xam ne daa jóg di jéem a taxaw ci kanam l'islam dana fekk ne ay ndaw a ngi ci kanamam yoo xam ne ñoo ko gën a jekk fuuf gën koo jekku la ñuy wax ak la ñuy jëfe su ko defee du am fu mu taxaw ci biir société yàlla na borom bi tabaraka wa taala jàppandal loolu ñu leen di sant bu baax nag di leen gërëm ci seen taxawaay di ci ànd ak yéen suñu kem kattan fuñ toll fu ne moom bu ngeen ñu gisutit noo ngi ci biir liggéey bi wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.